asalaamaaleykum. am xasibtum an tadxulul jannata wa lamma yatikum masalu alladina xalaw min qablikum massathumul ba'saa wa darraa wa zulzilu xata yaqula rasulu walladina amanu maahu mata nasrullah ala inna nasrallahi xarib. ayab waa Pastef mi ngi nii, ayab bi nga xam ni suñu borom da ci dànk xol yi ñi nga xam ni dañoo nekk ci ay jafe-jafe, ci ay xat-xat, ci ay lënt-lënt, ci ay lëndam-lëndam, di leen bégal, di leen wax naan xat-xat yi ngeen nekk. wax tamit ni fasbir fa inna allaha la yudiu ajral muhsinin. daa di wax ni muñ leen parce que suñu borom du sànk aji, du sànk yor képp kuy muñ suñu borom du sànk sab yoon. maanaam xat-xat yoo nekk jënde ko ak muñ, di nga dem ba njariñul muñ googu suñu borom womat ko ba teg ko ci sa loxo. mais aaya bu njëkk bi boo ci delloo nga xam ni suñu borom xat-xat yu nit jaar na ko muñe muñ rek, na ko faye muñ rek, muñ ngir yàlla. bis dina dikk mu womat lépp luy xeetu bànneex teg ko sa loxo. gis nga Ousmane Sonko xat-xat yi mu daj, li ñu ko teg ci wàllu politique ni mu yéeme, xat-xat yu nekk, xat-xat bu dul xat-xatu jinne teg nañ ko ko. gis nga muy muñ di battre combat di muñ di continuer combat ba tey suñu borom jël nguur gi teg ko ci loxo Pastef. allahu akbar. ndax lan? ndax muñ. moo tax am xasibtum an tadxulul jannata wala maa yatikum masalu alladina xalaw min qablikum massathumul ba'saa wa darraa wa zulzilu xataa ñu ngi ziar alhamdulilah xataa yaqula rasulu walladina amanu maahu mata nasrullah ala inna nasrallahi xarib. sama xel saa bu ma ko jàngee sama xel dem ci waa Pastef. macha allah Ousmane Sonko, mention spéciale Ousmane Sonko, di la remercier bu baax a baax a baax de façon infinie. voilà, ndax sacrifice bi nga def boo xam ni sacrifice bu yéeme bu fës la boo xam ni c'est un sacrifice qui est mondialisé. waa monde bi waxuma la Sénégal mais képp koo xam ni sa conscience yeewu na ci monde bi bàyyi nga xel Ousmane Sonko. ndax lan? ndax kon combat ni ma ko mënee de A à Z te amu ci benn boo xam ni taxawaay fragile la ci, taxawaay ba solide la ci am tout le temps. noonu lay mënee combat ba suñu borom yëkkati nguur gi teg ko ci seen loxo. mention spéciale di la sant cant boo xam ni am na tàmbali mais amul ab yamukaay, parce que gor nga, góor nga, garmi nga. su fekkoon mel nga ni ñeneen ñi projet bi du agsi fii. porte projet bi yow ci sa jëmmi bopp bu fekkoon noonu nga gisee projet bi du agsi fii, kon tey projet bi du jël réew mi. su fekkoon gaaw ngaa yokkat, gaaw ngaa découragé, ab tappen nga, projet bi du agsi fii. gàcce nga la ma yow. merci président, merci.